salaamaaleykum oui s'il vous plaît oui dama question waaw kii du président Ousmane Sonko wala s'il vous plaît question yi damay laaj rek wallaay Agib daa mel ne moom xàmme naa si kii beeg jokkeel bi xàmme naa ko moom président Ousmane Sonko da ngay dem stade léegi da doon ko wax président Ousmane Sonko wallaay Agib da ngay laakatu dem stade bi stade Parcelles bii dinaa wax Sénégal yëpp yaa nga ci stade bi booy dem doom foo jaar gone yi génn leen président nga stade di seetaan football gone yi xaw ma patriote yi xaw ma ñàkk ñooy football dem leen stade ngeen remplir ko ba mu fees porte ba ngeen boole ko ba buy ñibbi du am fu mu jaar man lay dem stade duma ko yëgal waaye président Ousmane Sonko mii lu tax joxo mu cër non damay laaj question la rek wallaay Agib Sénégal am nañ premier ministre buy taxaw di seetaan football dem ci gone yéen gone yi ñu gëmloo naan leen bu fi duggee ci réew mi làmb jeex fekk football jeex yooyu neenu divertissement jeex président Ousmane Sonko dégg ni ànd ak gone yi yow wàccee boppam ba dee wallaay Agib wàccee boppam ba dee dem taxaw sol bulu soowam te yor kii taxaw di seetaan waxtaan ak gone yi du reetaan heureusement qu'on a retrouvé le sourire de président Ousmane Sonko gëjoon naa ko gis mu ree de président Ousmane Sonko gëjoon naa ko gis mu reetaan daal wallaay Agib waaye jërëjëf comme da ngay dem stade dooma ko wax baax na maa ngi lay déglu maa ngi lay seetaan rek àdduna di kanam raw di bët